sëriñ bi noongu deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi. fàttaliku 2019 ci Kër Ñang TV mbokk yi ci ànd ñun dal leen ak jàmm. numéro bu njëkk bi tey ñuy waxtaanee coronavirus ñu naan ko Covid 19 moom nag organisation mondiale de la santé moo ko tuddee Covid 19 ndax ci atum 2019 la njëkk a feeñee fële ca Siin ci dëkk bu naan Wuhan. Sénégal nag mi ngi fi dugg atum 2020 weeru février jàpp mars ba ci avril bi mu duggee ci biir réew mi ndakaaru la feebar bi njëkk a tàmbulee ndaxte benn doomu France bu dëkk Almadi moo ko njëkk a dugal ci réewum Sénégal. Ginnaaw ba feebar bi dugg see nag état bi jël ay matuwaay ndaxte kat ba feebar bi lawee fële ca ndakaaru jàll si ci yeneen dëkk yi lu demee ni Touba état bi dafa décréter li nga xamante ni moom moo di état d'urgence couvre-feu ndaxte kat président Macky Sall dafa wax ni bu kenn génnati këram li ko tàmbalee 20h ba 6h du matin waaye yemu ca mu daal di tëj li nga xamante ni moom moo di gare routière yi niki noonu aéroport international bu Blaise Diagne yemu ca jàkka yi jumaa yi marché yi lépp ñu tëj ko ci biir réew mi daal di wàññi heure liggéeykat yi nga xamante ni ñoo nekk ci bile administration bu Sénégal. mu mel ni àdduna ji bëgg a tukki la ndaxte lu kenn mustoon a gis moo am ci Sénégal ci jamono joojee. moom nag bi mu defee loolu moom président Macky Sall daal di ne ni dafa dajale lu tolloog 1000 milliards daal di taxawal kuréel gu ñu tuddee force Covid 19 ngir ñu mën a xeex feebar bi. coow li bari lool médecins yi xaajaloo ci seen biir ku nekk wax jaar fen waaye nag ànd ak loolu lépp presse bu Sénégal bi jug organiser ay plateau di def téléthon ngir ñu daal di mën a jàppale ñu loru ci feebar bii di Covid 19. ñii ni mbas la ñii ni du mbas amoon sax ci sénégalais yi ñoo xamante ni danoo amoon jafe-jafe lool ngir gëm bile feebar ndaxte kat kenn ku nekk dafa wax jaar jëm fenn explication yi nga xamante ni mooy firndeel feebar bi dafa teeyoon xelu ñu bari waaye nag bi ñu digalee li nga xamante ni moo jëm ci ñàkk joxe loxo ak takk masque rax ci dolli respecter mesures barrières yi loolu lépp daanaka taxul feebar bi saafarawu ndaxte kat ginnaaw bi loolu amee kii nga xamante ni moom moo di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké dafa yëkkati lu tolloog 200 millions jox état bu Sénégal am ci askan wi ci ñu bari yëkkati xaalis jox état bu Sénégal ci la sax ni état bi ne daal di yëkkati 69 milliards ni daf koy jëndee rafetaillement dimbale ko askan wi waaye nekk noonu tamit 18 milliards pour jàppale leen ci fayum courant bi. loolu nag dajale woon na opposition bi ak pouvoir bi ñoom ñëpp ñu toog waxtaan ndaxte kat ñi ngi fàttaliku président Macky Sall ci la jaaree woon toog ak kii di Ousmane Sonko Idrissa Seck même Khalifa Sall mi nga xamante ni da doon dogg génne ci kaso bi. waaye ànd ak loolu lépp feebar bi di wëy di law ci Sénégal ci lañu continuer di ko dox ba ñu duggee ci koor gi nag ci la wàññi li nga xamante ni moom moo di couvre-feu bi ndaxte kat 20h lañ ko yóbbu woon waaye dañu ko mujj yóbbu ba 21h ak 5h du matin. mu mel ni woyofal nañ loolu waaye taxut mu doy ndaxte askan wi dañoo continuer woon di naqaru li nga xamante ni moo di couvre-feu bi rawatina jafe-jafe yu méttee yi nga xamante ni amoon na ci seen digganteeg takk der ndaxte bis bu njëkk ba nga xamante ni wax nañ couvre-feu fii ci Sénégal police yi wala sax takk der yi dañ doon dóor yu métti population bi ba sax am ñu jàpp ni lii ndigal la jul leen jox. booba nag kii di Aly Ngouille Ndiaye moo nekkoon ministre de l'intérieur te ñu mujj ko wàcce ci remaniement bi mujj daal di fal kii di Antoine Diome ginnaaw bi nga xamante ni takk der yi doon nañ duma askan wi waaye ñoom sax jëmmi police ñoo génn daan ni couvre-feu bi bis bu njëkk bi sénégalais respecté nañ ko à 95% maanaam téeméeri sénégalais yoo jël rek juróom-ñeent fukk ya ak juróom toog nañ seen kër kenn génnul. mu mel ni laaj dafa samp foofu lan moo tax kon dóor yi méttee woon noonu ba image yi wër fépp
ci àdduna bi waaye du ñu yem foofa ci li nga xamante ni moo di couvre-feu bi ndaxte ginnaaw bu ñu tëjee lépp loo xamante ni bërëb la ci réew mi askan wi dañoo mujj jaaxle lool ay manifestation sax moo tax bi la état dellu ginnaaw ndaxte yëf yaa ngi dooree ci Touba xaaju guddi population bi jug di taal pneu baare tali yi manifestation bu ko gën a metti ba ci kii di xalif général des mourides di Serigne Mountakha xaaju guddi la jug jël rajo jumaay Touba daal di woo population bi ni leen dem leen ngeen toog woo murid yi ni leen toog leen bu subaak jàmm ba ma xam lu mu doon man koo lijjanti ci ginnaaw bi nag ci la taalibe yi déggee ndigal loolu waaye daanaka yeneen dëkk yi ci Sénégal dañ leen a continuer roy leen ci loolu mu demee ne Dakar Kaolack ak Mbour ak yeneen dëkk manifestation ba gën a métti lool ndaxte kat ñii di chauffeur si dañ ne woon dañoo toog amuñu lu ñu lekk waa marché ba waxee ko noonu ba ci commerçant yu mag yi coow li bari lool état bi daal di génn dindi li nga xamante ni moom moo di couvre-feu bi ak li nga xamante ni moom moo di état d'urgence bi réew mi delluwaat ca la nekkoon te jamono ji mu ko doon dindi sax kaa yi dafa gënoon a yokk rawatina ak jamono ji nga xamante ni moom lan tollaloon ci jamono yi Covid 19 bi moo ne ban ni doog di teg li nga xamante ni moom moo di mesures yi fa ñu tolloon ci ay cas bi ñu koy dindi daf ko ëpp loolu teewoon xel ñu baree bari jamono ji nag naam feebar bi mi ngi doon dellusiwaat ci réew mi ba ñu wax ni port de masque obligatoire la takk masque instant bii nii waaye nañu jàpp ni ba tey fa yëfi tolloon ba muy dog di feeñ daal dina fay jóge bu baax a baax mbokk yi beneen numéro bi di ñëwaat incha allah rabbi dina leen fàttali xew-xew politique yi nga xamante ni amoon na ci réew Sénégal nga booti xarnu be tijaani weccu nañu tey xam nañ ne béy du suuru boy yaa man a may lu ko doy ma tee nga naatal xarnu bi bawal bawal jolof jolof mboolem pëlëg naar ak wala